ñu bëggoon nag ñun ci sunu biir ñu fàttalantewaat waa Hizbut Tarqiyyah góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi woote bi Cheikh Mamadou Mountakha woote ñu fexe ba dégg ko bu baax te xam taxawaay bu mu laaj ndax jumaa ji boo demee ci mbindum Serigne Touba di nga ca fekk mu wax ne mboolem taalibe yi wërsëg wi ñu am te suñu borom jox leen ko mu jaaree ci Seexuna Ahmadul Xaddim ba mu ko koy jox mooy ba mu koy may jumaa ji moom Serigne Touba moo ko wax dafa wax ne aataanihi rabbi hiina kuntu adlubu minhu lil ayaali maa bi aydihim min allayaadi moom Serigne Touba moo ko wax mu tekke ne waxaala li innahu tamma fa aayantuhu thamma mu ne suñu borom moo ko may jumaa ji te boobu seng sax mu ne su ko am ci réew mi Sëñ Tuubaa suñu borom waxoon ne ko tabaxal naa la jumaa joo xam ne ba ñuy lem dënd bi day taxaw kon loolu nun su fekkente ne Sëñ Tuubaa wax nañu loolu xamal ñu ne ñu suñu wërsëg wi nekk ci suñuy loxo barkeeb jumaa ji moo ñu ko may kon Cheikh Mamadou Mountakha bu wootee ne ñëw leen ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji yaakaar naa woote bi war naa mën a yomb wuyu bi it war naa mën a gaaw dafa mel ni kenn koo xam ne war naa finati war muy yéex a wuyu warta am